أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokk julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV ma fàttali leen rek canal bi dañ fi faral di fi joxe ay leçon lu jëm ci lugatul arabiya mooy langue arabe ma fàttali bu fekkente ne c'est la première fois tamit ngay tombé ak suñuy vidéo ñu ngi leen ñaan nga dooleel seen bi mooy nga abonné wu nga activer cloche notification bi nga partager vidéo ak sa xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal ci biir chaîne bi incha allahu rabbi nga mun see jot tey nag suñu leçon mooy suñu ñeenteelu exercice mooy tamrinu rabi suñu leçon bi passé bu ngeen xoolee ñu ngi woon ci suñu ñetteelu exercice moom lañ defoon mooy exercice bi bu ngeen fàttali mu ñoo xoon nañuy def ci jumla yi nañ indi ismu ishaara lil qarib haza hazihi wala haulaay moom lañ defoon ci exercice bi passé mooy leçon bi passé moom lañ defoon tey nag mu indil ñu beneen exercice mooy suñu ñeenteelu exercice bi mu ne asir ila al asmaai al aatiya bi ismi al ishaaratin munasibin lil baid zalika tilka ulaika nee na fii nii suñu exercice tey bi nee na nga indi ismu ishaara lil baid ismu ishaara lil baid ismu ishaara lil baid boo ko déggee mooy sooy junju lu sori bu ngeen bàyyi xel mooy suñu exercice bii ni passé ñu ngi woon dañoo waxoon ñu indi ismu ishaara lil qarib loolu la ñu waxoon ismu ishaara munasibun lil qarib ismu ishaara lil qarib jàng nañ ko mooy haza wala hazihi wala haulaay bu fekkente ne yow lu ngay junj lu jege la foofu ismu ishaara lil qarib ngay indi nga wax haza bu fekkente ne dafa góore nga wax haza bu fekkente ne dafa góore te mu nekk benn mooy masculin singulier na nga naan haza bu fekkente ne nag lu dafa jigéene te mu am xel te mu nekk lenn mooy féminin singulier kon danga naan hazihi léegi nag bu fekkente ne dafa bari lu bari la te mu jege te mu am xel soit mu nekk masculin soit mu nekk féminin mais dafa bari pluriel la soit mu nekk pluriel féminin pluriel wala masculin pluriel foofu haulaay ngay indi fekkente ne lu am xel la haulaay mais jàng nañ bu fekkente ne nag yow lu ngay junj loolu amul xel bu fekkente ne masculin lu masculin la singulier masculin da nga naan haza bu fekkente ne lu bari la nga wax hazihi waaw bu fekkente ne tamit féminin singulier la te mu nekk mu nekk benn hazihi nga indi bu fekkente ne lu bari la hazihi nga indi loolu day fekkente ne amul xel mais fekkente ne lu am xel la wax nañ la haulaay nga indi tey nag mu wax ñu nañ indi ismu ishaara lil baid ismu ishaara lil baid mooy sooy junj loo xamante ne dafa sori boo junj loo xamante ne dafa sori zalika nga indi wala tilka wala ulaika zalika foo ko utiliser mooy fekkente ne masculin singulier masculin singulier booy junj loo xamante ne lu góore la te mu nekk benn te mu sori zalika nga indi bu fekkente ne yow lu ngay junj tilka nag boo ko utiliser tilka yaa ngi koy utiliser bu fekkente ne yow lu ngay junj c'est féminin singulier mooy fekkente ne mu annas la mufrad mu annas mooy day fekk mu nekk lu jigéen te mu nekk benn te mu sori kon da nga naan tilka nga indi léegi nag ñoom ñaar yëpp bu fekkente ne nag lu ngay junj dafa sori te mu nekk lu bari mais mu am xel soit mu nekk ay jigéen yu bari wala ay góor yu bari foofu ulaika nga indi ulaika moom mooy jamu bi mooy pluriel bi ngeen bàyyi ci xel mais yii tamit comme yële rek la ismu ishaara lil baid comme ismu ishaara lil qarib seen atte benn la mais nag bu fekkente nag yow lu ngay junj loolu amul xel comme haza ak hazihi rek la bu fekkente nag lu ngay junj nekk lu am xel te mu sori bu fekkente ne lu góore la
mooy muzakkar mooy masculin singulier da nga naan zalika fekkente ne amul xel bu fekkente ne amul xel mais mu nekk féminin singulier foofu tilka ngay utiliser mais nag bu fekkente ne nag lu bari la mais amul xel foofu tilka ngay utiliser soit mu nekk masculin wala masculin wala féminin foofu pluriel bi tilka ngay utiliser bul wax haulaay parce que haulaayika ak haulaay benn la haulaay soo ko utiliser day fekk lu am xel ay nit yu góor wala ay jigéen yu bari nga utiliser haulaay ulaayika tamit noonu ulaayika boo ko utiliser day fekk lu am xel nga koy utiliser mais bu fekkente ne objet la mais lu amul xel foofu pluriel bi tilka la fekkente ne lu sori la tilka ngay indi fekkente ne lu jege la hazihi ngay indi ngeen bàyyi si xel léegi nag ñu dugg si leçon bi léegi mu ne fii exemple bu njëkk mooy nee na nga fi dugal ismu isharat zalika tilka wala ulaayika yow yaay xool araf yi ban moo si ànd ban moo nekk si munasib ban moo si ànd nga dugal ko si léegi damay wax kii bi kalima bi laay wax léegi ma compter 5 après ñu indi réponse bi pour ngeen mën a xalaat xool lan moo si war a ànd léegi fii mu ne taalib mooy benn étudiant taalib mooy benn étudiant léegi zalika moo fa war a dugg wala tilka moo fa war a dugg wala ulaayika léegi ma compter 5 ñu xool wala 3 1 2 3 yaakaar naa ne war ngeen a xam réponse bi boo xoolee taalibu mooy benn étudiant te dafa góore masculin singulier la kon zalika nga fay dugal zalika taalibun ismu ishaara lil ba'id nga indi nga ne zalika taalibun kon zalika moo war a dugg fii boo xoolee taalib ismu insaan la ismu turu nit la am na xel te mu nekk muzakkar mooy mu nekk masculin singulier kon zalika nga fay dugal nga ne zalika taalibun léegi ñaareel bu fii mu ne nujumun mooy ay biddéew yu bari benn biddéew la ñuy wax najmu bu fekkee benn biddéew la najmu ngay wax mais nag bu fekkente ne ay biddéew yu bari la nujumun ngay wax léegi ban moo fi war a dugg ban ismu ishaara lil ba'id moo war a dugg fi zalika moo fi war a dugg wala tilka wala ulaayika léegi ma compter 5 ñu xool ndax di ngeen ko indi di ngeen ko xalaat 1 2 3 4 et 5 léegi boo xoolee yaakaar naa ne war ngeen xam réponse bi parce que boo xoolee nujumun kalima bi li amul xel te c'est pluriel jamu la pluriel la te amul xel kon tilka nga war fa dugg tilka moo fa war a dugg tilka nujumun kon ismu ishaara lil ba'id tilka nga war a dugal foofu nga ne tilka nujumun parce que boo xoolee kalima nujumun bi pluriel la te mu nekk lu amul xel kon tilka nga fay dugal ngeen bàyyi si xel fii tamit mu ne darajatun mooy vélo benn vélo la ñuy wax darajatun léegi ban ismu ishaara lil ba'id moo si war a dugg zalika wala tilka wala ulaayika léegi ma may leen tuuti ngeen xalaat ndax di ngeen ko indi yaakaar naa ne war ngeen kaa jëli boo xoolee darajatun mu annas la kalima bi mu annas la c'est féminin singulier la te amul xel kon tilka ismu ishaara lil ba'id tilka nga fa war a dugal nga ne tilka darajatun kon tilka moo fi war a dugg ngeen bàyyi ci xel fii mu ne tullaabun mooy ay étudiants yu bari benn étudiant bi mooy benn bi mooy taalibun mooy benn étudiant mais bu fekkente ne ay étudiants yu bari la da nga naan tullaabun mais ay étudiants yu bari yu xamante ne ay yu góor la ay étudiants yu góor yu bari la ñuy wax tullaabun ngeen bàyyi ci xel
tullaabun étudiant yu bari yu góor la ñuy wax tullaabun benn étudiant bu góor bi la ñuy wax taalib mais fekkente ne étudiant yu bari la te mu nekk ay góor tullaabun ngay wax kon ban ismu ishaara lil ba'id nga war a dugal fii zalika wala tilka wala ulaika léegi ñu xool ndax di ngeen ko jëli 1 2 3 4 5 yaakaar naa ne war ngeen a xam réponse bi boo xoolee tullaabun mooy jamu la mooy pluriel la te pluriel bi c'est masculin ay góor la te am nañ xel kon ulaika ismu ishaara lil ba'id ulaika moo fi war a dugg nga ne ulaika tullaabun ulaika tullaabun ulaika moo fi war a dugg kon ngeen bàyyi si xel fii tamit mu ne bintun bintun mooy doom bu jigéen benn doom bu jigéen mooy bintun léegi ban ismu ishaara moo fi war a dugg zalika wala tilka wala ulaika bintun ban moo fi war a dugg ma compter 5 ma xool ndax di ngeen ko xalaat 1 2 3 4 5 yaakaar naa ne war ngeen ka xalaat boo xoolee bintu benn c'est féminin singulier la te am na xel kon tilka ismu ishaara tilka moo fi war a dugg nga ne tilka bintun tilka bintun tilka bintun yaakaar naa ne comprendre ngeen ko bu baax fii tamit mu ne darajatun mooy ay vélo yu bari la ñuy wax darajatun benn vélo la ñuy wax darajatun fekkente ne ay vélo yu bari la danga naan darajatun mooy vélo yu bari léegi ban ismu ishaara lil ba'id mooy fi war a dugg moo ànd ak moom zalika wala tilka wala ulaika léegi ngeen xalaat ñu xool ndax di ngeen ko xalaat 1 2 3 4 5 yaakaar naa ne war ngeen kaa jël war ngeen a xam réponse bi boo xoolee darajatun mooy ay vélo yu bari te boo xoolee kalima bi pluriel la mais amul xel lu amul xel la lu bari la jamu la te amul xel te nee nañ fekkeen jamu lu amul xel la tilka nga fa war a dugal kon tilka darajatun ngay war a wax tilka darajatun waaw fii tamit ñu xoolaat fii najmun mooy benn biddéew la ñuy wax najmun léegi ban ismu ishaara lil ba'id moo fi war a dugg zalika wala tilka wala ulaika léegi ma compter 5 ñu xool ndax ni ngeen ko xalaat 1 2 3 4 5 yaakaar naa ne war ngeen xam bon réponse bu baax bi boo xoolee najmun benn la mooy mufrad muzakkar mooy masculin singulier la mais amul xel kon boo xoolee fii ban ismu ishaara lil ba'id moo si war a dugg kon zalika moo si war a dugg zalika najmun nga war a wax zalika najmun waaye mooy lii benn biddéew la mooy zalika najmun fii tamit mu ne la banaatun mooy ay xale yu jigéen yu bari mooy banaatun benn xale bu jigéen dañuy wax bintun mais fekkente ne jamu bi la danga naan banaatun mooy xale yu jigéen yu bari mooy banaatun léegi ban ismu ishaara munaasibun lil ba'id moo si war a dugg zalika moo si war a dugg wala tilka wala ulaika léegi ma xoolaat ndax ni ngeen ko jëlaat 1 2 3 4 5 yaakaar naa ne war ngeen a xam réponse bi banaatun boo ko xoolee jamu la mooy pluriel te jam mu annas la mooy pluriel boo xamante ne ay jigéen la dafa jigéene kon pluriel loo xamante dafa jigéene ulaika ngay indi nga ne ulaika banaatun
parce que dafa am xel lu am xel jamu bi ulaika ngay wax ulaika voilà ulaika banaatum kon ulaika moom moo fi war a dugg ngeen bàyyi si xel fii tamit mu ne sarirun mooy benn lal la ñuy wax sarirun léegi sarirun bi ban ismu ishaara moo si war a dugg zalika wala tilka wala ulaika ban ismu ishaara moo si war a dugg zalika wala tilka wala ulaika léegi ma compté 5 ñu xool ndax di ngeen ko indi réponse bi ngeen xalaat réponse bi 1 2 3 4 5 yaakaar naa ne war ngeen a xam réponse bi puisque boo xoolee kalima sarir muzakkar mufrad muzakkar la mooy masculin singulier mooy benn la te dafa góore kon lu góore te nekk benn ban ismu ishaara moo ànd ak moom zalika moo ànd ak moom nga ne zalika sharirun zalika sharirun zalika sharirun yaakaar naa ne comprendre ngeen exercice bi tey kon xam naa tey fii leen yemale suñu exercice bi après suñu prochaine leçon bi ñu jëlaat yeneen exercice waaw kon xam naa tey fii leen ko yemale balaa moo gudd parce que ndànk-ndànk rek lañuy def incha allahu rabbi après ñu eggali ko des na yi après ñu eggali ko lii buñ ko naree eggali yi day jël temps te dama bëgg jël sama temps di ko jàngale par ndànk-ndànk pour ngeen comprendre ko mais di jàngale lu bari loo xamante ne yéen tamit doo leen ko gaaw comprendre wala day jafe si yéen loolu tamit bëggeewuñ mu demee noonu kon ndànk-ndànk la ñuy def ndànk-ndànk mooy jàpp golo si ñay loolu la gars yi di wax kon maa ngi leen sant di leen gërëm di leen ziyaar bu baax fekkente ne lu ñuy partager fii neex na leen na ngeen bind si commentaire yi ñu ngeen wax ne neex nañu xool loolu tamit dinañu yokk bu baax a baax soit tamit ngeen abonné wu ngeen activer cloche notification bi ngeen partage vidéo ak seen xarit ñoo xamante ne képp koo xamante am na xarit yoo xamante ne lii intéressé na ko na nga partage vidéo yi nga woo ko ci seen bi incha allah rabbi ngeen dooleel seen bi haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu